bismillahi rahmaani rahim salaamun minallahi aleykum wa rahmatuhu wa barakatuhu mbokki jullit yi rawatina mbokki talibe yi rawatina waa kër Sëriñ Tuubaa Sëriñ Saliou Mbacké Ndindoul Khadim yàlla nañu ko yàlla fayal ñu ngi ñaanal Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké mi xalifa Sëriñ Tuubaa Sëriñ Saliou Mbacké yàlla na fi yàgg loolu tànd ko wér moom mbooleem ay rakkam rawatina soxna Walo Mbacké bàyyi woon kenn mbooleem turandoo yi Sëriñ Tuubaa Sëriñ Saliou Mbacké yi mooy ñin ko tuddee moo xam soppe la boo ko tuddee doom wala ku jaaroon ci daara ji tudde ko doom dañuy amal ab siyaar at mu nekk gannaaw tabaski alxamis yi ci njëkk loolee nag jàpp nañ ko muy le 6 août incha allahu taala ñu war koo defee ci Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké buñ tabaskee alxamis yi ci njëkk ñu ko yëgal nag mbooleem koo xam ne turandoo Serigne Saliou Mbacké la turandoo yooyu nag at mi yëpp liñ leen sas mooy ñaari junni rek bépp liggéey boo xam ne ci biir kër Serigne Saliou la danañ ko ci fas yéene dugal seenu ñaq rawatina xelkoom bu dee xelkoom ci mbàcc mi junni la bu dee itam addiya ji ñu joxe ci siyaar bi juróom benn téeméer lay doon muy 3000 bu fekkente ni fond de caisse la ñu ngi koy laaj ñaari téeméer dërëm muy 1000 francs beneen bi mooy carte de membre di 1000 francs lépp mboole seen di ñaari junni kon képp koo xam ne bëgg ngaa bokk ci liggéey boobu mën ngaa woote ci numéro yi 77 808 20 51 wala nga woote ci 76 861 01 25 wala nga woote ci 77 393 23 80 soppay Serigne Saliou Mbacké yi ak turandoo yi ñu ngi leen di woo nag ci ziar bi wa hablil ilma sa'ihi wal amal as-salih allati yukammilu al amal Serigne Saliou yàlla nañu ko yàlla fayal assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication. bul fàtte abonné sa groupe Khelcom communication te bës cloche bi vidéo bu ñëw mën a yomb ci yow nga mën koo suivre.